dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News paluk El Malick Ndiaye ca bopp assemblée nationale ak Abbas Fall mi dugg ci gouvernement bi yéene kaay yépp daanaka moom leenu xëy yeggeeñu yor bi tënk ko ci ne Sonko reste à la primature Abbas Fall intègre le gouvernement El Malick monte au perchoir yéene kaay bi ne Ousmane Sonko primature lay des mooy wéy di doon premier ministre jiite gouvernement bi Abbas Fall moom dugg na ci boobaleb gouvernement yore poste ministre du travail et des relations avec les institutions El Malick Ndiaye moom moo jiite institution bii di assemblée nationale Vox Populi ne assemblée nationale googa balay El Malick Ndiaye di fa falu xaar nañu ay waxtu yu baree bari yéenekaay bi ne waaye ca mujjantal ga fal nañu ko ci téeméeri baat ak fanweer ak ñeent yéenekaay bi ne kon El Malick romb na sax ay farandoom ndax Pastef gépp weesu wunu téeméeri député ak fanweer yi yéenekaay bi ne kon muccaati na ñeenti baat ca yeneen député ya moom député bi Linguère bi l'Observateur dellu si ci jaar-jaaram ne El Malick Ndiaye du nid au perchoir yéenekaay bi ne Daara Jolof la jóge dem ba fi gën a kawe ci bopp réew mi ndax tey El Malick Ndiaye mooy ñaareelu personnalité bu Sénégal yéenekaay bi dugal ñu it assemblée nationale ak bëccëgu démb bu yàgg bi lool bari incertitude bari rebondissement journal bi ne Ousmane Sonko moom yoon wu bees la rëddal gouvernement bi muy wéy di jiite boobaleb gouvernement l'Observateur di ñu yëgal ne Abbas Fall dugg na ca mooy ministre du travail et des relations avec les institutions wuutu fa Yankoba Diémé ma jëli palaasu El Malick Ndiaye doon ministre des infrastructures des transports terrestres et aériens ministère booba nga xam ne Les Échos ne El Malick Ndiaye ca la démissionné démb ngir dem dooni njiital assemblée nationale yéenekaay bi dellu si ci démission baak na mu ko defee dikk itam ca nanu defee liggéey ba ca assemblée nationale démb muy installation 15e législature yéenekaay ba ne Yoff yi yàgg na gudd na ndax dem nañu ba romb minuit poste juróom-ñetteelu vice président bi yéenekaay bi ne moo yéexal daanaka yëf ya ndax Pastef ak takku walu dañu caa amoon ak wuute Sud Quotidien ne waaye ca mujjantal ga Pastef a dicté luwaawam la mu bëgg a am ndax poste yépp daanaka ñoom ñoo ko jël juróom-ñetteelu poste booba yéenekaay bi ne Farba Ngom la ñu fa bëggoon a teg député ne du fi amee El Malick Ndiaye yëkkati mbiram parité yéenekaay bi ne mujjee na ci coow lu rëy diggante ñoom ak Aïssata Tall Sall mi jiite groupe parlementaire takku walu googa l'info ne waaye Pastef daa mujjee wone dooleem lépp la ñu jël ci poste ca bureau assemblée nationale booba tribune ne maa leen di wax dëgg la xewoon ca assemblée nationale booba lépp yéenekaay ne Ousmane Sonko contrôlé wul majorité am yéenekaay bi ne retard bu ni toll mësta am ca assemblée nationale boobay tribune ne rupture du fa am la daan xew mbaa lu ko yées yéenekaay yu D-Média bi ne leneen lu bloqué liggéey mooy Farba Ngom mi takku walu bëggoon a fal juróom-ñetteelu vice président bu assemblée nationale journal bi ne waaye na ko Pastef doxale ba nu yeggee ci fal juróom-ñetteelu président El Malick dafa ne waa takku walu nanu indi jigéen Aïssata Tall Sall ne du ci dal kañu tànnoon muy Farba Ngom moom lañu fay teg coow la ne kur El Malick Ndiaye ne bu ngeen ko bëggut ma wax beneen groupe bi na proposé muy waa Pastef yéenekaay bi ne loolaa mujjee am tax Pastef gàddu lépp ca bureau assemblée nationale ba bureau booba Vox Populi ne maa leen koy faram fàccee vice président yi nii la tëddee Ismaïla Diallo la Rocky Ndiaye Cheikh Thioro Mbacké Mbène Faye Amadou Ba numéro 2 Oulimata Sidibé Samba Dang Ramatoulaye Bodian secrétaire élu yi yéenekaay bi ne Maymouna Bousso la Mohamed Sall Daba Wañaan Bakary Diédhiou Béatrice Germaine Faye ak Assane Diop premier questeur yéenekaay bi ne Aïcha Touré le deuxième questeur Alphonse Mané Sambo journal bi ne la tardé liggéey ba nag ñaari njiital groupe parlementaire yaa ngi koy jiiñante muy Aïssata Tall Sall ak Ayib Daffé ñoom ñaar ñooña sax ca seen nataal la enquête xëy yéenekaay bi ne xeexub jeune loolu la ak vieille garde Pastef moom fi mu ne yor na carte yépp ak doole ji ci loxoom enquête moo ni gis seen diggante assemblée nationale ak gouvernement bi moo ko na rumbax ndax Pastef démb wane na dooleem ca boobaleb assemblée El Malick Ndiaye ma ñu fal ca bopp boobaleb assemblée laas ne moo complété triangle des Bermudes le réveil ne paluk El Malick Ndiaye kay li muy tekki mooy projet bi sécurisé nañu ko yéenekaay bi ne njiital assemblée gu bees gi di El Malick Ndiaye leer na ni dana garanti projet bi dana it xool lépp lu nu fay wote ak lépp luy jàll yéenekaay bi ne Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye moom buñ tëddee mën nañoo nelaw réew mi quotidien gis ci El Malick Ndiaye moom a dauphin constitutionnel bu président Bassirou Diomaye Faye yéenekaay bi ne bu Diomaye tële woon tey moom El Malick mooy ki koy wutu Ousmane Sonko moom daa des ca primature maanaam mooy wéy di jiite gouvernement bi njiital assemblée nationale gu bees gi nag di El Malick Ndiaye lii quotidien ne lii lépp bu ko amee détermination ma ko waral ndax El Malick xeexuk projet bi yéenekaay bi ne musu cee dellu ginnaaw lu ne it daj na ko ngir boobale projet jàll tey yéenekaay bi ne ci ñeent fukki atam ak benn lañu ko fal njiital assemblée nationale moom doomu Jolof gi muy ñaareelu doomi Jolof bi toog boobale place gannaaw Daouda Sow mi ko jiite woon diggante 1984 ak 1988 point actu ne El Malick kay jackpot bi la décroché ci assemblée nationale googa mu jiite tey yéenekaay bi ne ku jege Jomaay la waaye liet naa Ousmane Sonko la moom njiital
assemblée nationale mi booba lépp toogu di nar a mayit mu yaatal base politique am ca Jolof yéenekaay bi ne waaye yaatal na démb ca assemblée nationale ndax téeméeri député ak fanweer ak ñeent ñoo ko woteel yéenekaay bi ne kon jéggi na sax groupe parlementaire ba mu bokk di Pastef mooma Sud Quotidien ne desalul opposition bi lu dul benn poste secrétaire élu Le Quotidien ne Pastef kay lépp la accaparé loola tax waa Takku Wallu mer ba futt ne danañu def fi recours ca kanamu Cour suprême ndax noonu ñu tëggee bureau assemblée nationale bi jaaduwul te danañu ko kalaame ji ca kanamu yoon sus waxtu woowa di nu nettali bëccëg bu doy waar bi Matar Ba dundu démb yéenekaay bi ne Matar mooma moo doonoon suppléant wu El Malick Ndiaye ca assemblée nationale daa xëy jël yoonu assemblée booba sol yéreem su weex tàll yéenekaay bi ne mu teg ci lonko la ñu jox député yooyu yaakaaroon ne bu yeggee ca booba lépp assemblée dana doon député ndax jàppoon ne El Malick Ndiaye day démissionné yéenekaay bi ne Matar moom ak sañ-seem du mujjee dégg honorable député ndax El Malick Ndiaye mam waroon na wuutu daa des ca booba lépp assemblée mujjee doon njiit la Barthélémy Dias mi jiite woon coalition sàmm sa kàddu ci élection législative yi nu weesu moom la réveil gis ko ci jafe-jafe yu rëy yéenekaay bi ne ndax garde corps mi ñoom ñépp Noël kaso la leen di fekk démb lañu leen àtte journal ba ne ñaar fukk ak ñett ca ñoom juróomi at la procureur bëgg ñu tëj leen ña ca des yéenekaay ba ne diggante ñaari at am nit ñu mu ne nan leen bàyyi journal bi ne te ñooñe duñu xam fu yoon di mujjee ñoom lu mooy juróom benn fan weeru janvier atum 2025 ndax délibéré bi ca boobale bés lañu ko jàpp keneen ku ñu jàpp libération ne mooy chef d'agence Lamine Gueye bu BND yéenekaay bi ne moom chef d'agence booba ca kees ba la doon tibb di def ci poosam yéenekaay wi noppi ca loola wax ca mbiram Cosmos Énergie ak niir wi tiim liquidation mi yéenekaay bi ne kenn ci actionnaire projet GTA booba daa mel ni la mu doxal dese naa leer diggante Dakar ak Libreville moom leer na nañ libération ni gise ne ndax Diomaye ak Ngema dëgëral nañu boobaleb diggante yokku lëkkaloo gi diggante Sénégal ak Gabon yor bi ne Sénégal ak Gabon gën nañoo yokk seenug lëkkaloo yéenekaay bi ne partenariat bu gën a dynamique la ñu tëgg démb journal bi ne te ndam lu rëy la ci ñaari njiitu réew yooyey séentu ndamal Modou Lo ci kaw Siteu yéenekaay yi yépp daanaka yëgal ñu ne CNG dëggal na ko démb ñu jeexal ak tiis wi xew démb ca Mbuur te yéenekaay yépp daanaka it xëy yeggenn ko muy lakk gu metti ga am ca Mbuur yóbbu benn soxna ak juróomi doomam Vox Populi ne seede yi njëkk jib la mu wane mooy court circuit moo andi boobaleb jéeya yéenekaay bi ne safara sa ca seeni salon la jóge boori 4h du matin fekk ji leen ca seeni néeg ñoom ñépp ñu mujjee caa des ñun ñu taxaw foofa ñaanal leen kenn dal ak jàmm dig daje ëllëg incha allah. AGT News.